léegi la ma war a seen ndaje. waaw xam nga dafa am ay ndaw yu dëkk fii Kër Massar yoo xam ni dañ leen woowoon tey brigade de gendarmerie ñu convoqué wu leen ci pour xëy na affaire les concernant préciser wuñ ko ci plainte bi alors mais quand même bu ñu xoolee événement yi nga xam ne am na ci Kër Massar danañ ko def link danañ ko lié ak ay yëf yi góor jigéen yoo xam ne dañ ko fi doon def benn manifestation boo xam ne ñoom biñ ko yëgee dem nañ fa tas ko alerter en fait la gendarmerie ñu ñëw téye xale yooyu mais information yi ñu jot à notre grande surprise mooy xale yooyu 4 heures du matin lañ leen libéré. Pourquoi 4 heures du matin? Est-ce que dafa am lobby bu nekk ci ginnaaw boo xam ne ñoom ñoo activé wu pour ñu mën leen libérer à cette heure là? C'est une question ñun ko nous posons. Deuxièmement li gën a bizarre mooy ñu convoqué leen ñu ñëw ñun leen indi leen convocation yi léegi plainte bi bàyyi nañ ko et cetera. Lan moo xew bañ bëgg ko retirer. Alors li ma waxoon démb rek moom mooy li ñu waxaat xale yi kenn convoqué wu leen. Sëñ Mountakha sëñ Babacar Sy Mansour ak xalifa généraux yi la ñu convoqué parce que ñoom dañuy bañ ngóor jigéen ci réew mi kon ñoom suñ koy bañ ñu convoqué leen c'est parce que li gën a rëy ci réew mi ñoom lañ convoqué tout le peuple sénégalais lañ convoqué. waroon nañu dem ci procédure bi nag danañ xam ñan lañ ko amal affaire parce que benn loi ci àdduna bi mënul tiim les peuples parce que peuples yi ñoom ñooy tëgg loi yi pour ñoom lañ koy tëggal kon loi mënuñu ko tëral mu doon lu antinomique ak volonté ak issue peuples yi mënul nekk sénégalais yi. Ce n'est pas parce que ànd sàmm jikko yi jóg na tey jii pour mener ci combat bi tax ñu bañ góor jigéen Sénégalais yi naka jëkk dañu bañ góor jigéen xale bi gën a ndaw dafa bañ góor jigéen fii kenn bëggu fi góor jigéen alors kon su fekkente ni bëgg nañu stabilité ci réew mi am fi il faudrait que ces choses là ñu arrêté ko duñu ko nangu tey duñu ko nangu ëllëg man yaakaar naa ni ce message là c'est clair voilà. léegi tey il paraît que dañu convoqué woon tey gendarmerie. waaye xale yi dañ leen convoqué woon tey am nañ ñett yi ñu ci convoqué woon. Donc convocation yi ma gis kenn kii moom mi ngi nii taxaw El Hadj Malick Sy keneen kii Lamine Thiam am na aussi kuñ bind Mbacke rek defuñu sant bi Mbacke Sarr donc ñoom ñett ñooñu lañ convoqué woon. ni parce que bon je ne sais pas affaire les concernant rek lañ ci bind. donc leer ñu préciser ñu li taxoon ñu convoqué leen mais quand même motif bi ñun mën nañ def link bi ak mbiru góor jigéen yi nga xam ne moom moo amoon Kër Massar samedi bis ni tey bii ça fait juste une semaine. Alors loolu gis nañ ni ñoom ci lañ intervenir woon tas ko woo gendarmerie aussi gendarmerie ñëw téye xale yooyu te fekk nañ ay produits ci ñoom n'est-ce pas ay produits yoo xam ne fekk nañ ko ci xale yi donc loolu moom mooy li nga xam ne moom moo lan jàpp ni moo taxoon ñu woo leen. alors lu mel noonu nag ku ci woo ab sénégalais na nga xam ni tout le peuple sénégalais en entier ñoom nga convoqué te ñun pare woon nañ tey jii ñëw assumer ci convocation yi bu ñu koy joxee nan ñu jox. te ñu jox ñi ni jox sëñ Mountakha ak sëñ Babacar Sy Mansour ñu dem yóbbul leen ko voilà. Alors le but de notre rencontre aujourd'hui fait suite à une convocation décernée à 3 jeunes de Kër Massar El Hadj Malick Sy Lamine Thiam et Mbacke Sarr parce que en fait dans la convocation on n'a pas précisé le motif mais on peut tout simplement en analysant les faits qui se sont produits à Kër Massar, il y a une manifestation organisée par des jeunes de lobby LGBT concernant un anniversaire. Alors ces jeunes, quand ils ont su cet événement, ils se sont déplacés sur les lieux, ils ont arrêté la manifestation et ont avisé ou bien alerté la gendarmerie qui s'est déployée sur les lieux pour les arrêter. Mais bizarrement, on nous a informé que ces jeunes ont été libérés à 4 heures du matin. Comment? Pourquoi? Y a-t-il des lobbies qui ont agi pour que ces jeunes soient libérés à 4 heures du matin? N'est-ce pas? Parce que des actes contre nature, à ce que je sache, l'article 319 est très clair. Ce sont des actes contre nature réprimés par la loi sénégalaise. Mais malheureusement, ils ont été libérés à 4 heures du matin. Ironie du sort, on nous apprend en tout cas que ces jeunes ont reçu des convocations le jeudi dernier pour en tout cas déférer devant le commandant de la gendarmerie nationale de Kër Massar ce jour. À leur arrivée, on leur a signifié que la plainte donc a été retirée ou bien en fait les procédures ont été arrêtées. Ce que nous voulons tout simplement dire, c'est que les Sénégalais
n'acceptent pas l'homosexualité et ne l'accepteront jamais. Ce n'est pas une question de musulmans ou de chrétiens. C'est le peuple sénégalais qui n'accepte pas ça. Que ce soit les gens du bois sacré, que ce soit nos frères chrétiens, que ce soit en fait la majorité musulmane. Ils n'acceptent pas l'homosexualité. C'est un fait que nous n'acceptons pas. En tout cas, je pense que ceci doit être clair au vu et au su de tout le monde. Nous n'acceptons pas ce phénomène-là. Et nous ne l'accepterons jamais aussi. Alors, vouloir convoquer maintenant des jeunes, je ne sais pas à quelle fin, pour les intimider, pour vouloir en tout cas les dire qu'il faut cesser ces manifestations-là, ça ne cessera pas. Vouloir les convoquer aussi, véritablement, voudrait impliquer, convoquer l'ensemble du peuple sénégalais. Parce que c'est ce peuple qui ne veut pas, en fait, de cette homosexualité-là. Mais tout simplement aussi, c'est tout simplement convoquer aussi les khalifes généraux du Sénégal. Je peux citer Seigne Mountakha, Seigne Babacar Sy Mansour, qui l'a à maintes reprises dénoncé, a interpellé l'État du Sénégal à sévir sur cette question-là. Alors c'est tout simplement aussi convoquer tous les imams, tous les serigne dara, toutes les associations islamiques du Sénégal. Donc ces jeunes, heureusement que la plainte a été retirée, mais ils pouvaient en fait essayer de continuer la procédure. Donc tous les Sénégalais se retrouveraient donc en prison et nous sommes prêts pour cela, véritablement. C'est ce qu'ils désirent, donc nous sommes prêts pour ça. En fait, tout à l'heure j'ai appris que des gens voudraient faire circuler une pétition pour traquer les homosexuels dans le quartier, éventuellement les chasser. Et quelle est votre position par rapport à ça? Pas d'homosexuels au Sénégal. Pas d'homosexuels au Sénégal. Je pense que nous avons été clairs donc, dans notre communication. Nous ne voulons pas d'homosexuels au Sénégal. C'est ce qu'ils veulent, en tout cas, s'affairer à ces choses-là, à ces ignominies-là, qu'ils quittent ce pays-là ailleurs. C'est possible. La pétition? La pétition, quelle pétition? Des pétitions qui pourraient avoir lieu, des gens vont... Mais le peuple sénégalais ne l'accepte pas. Il n'y a pas besoin de faire une pétition. Si on trouve un homosexuel, mais on lui réglera ses problèmes. Je pense que le message là est clair. On n'a pas besoin en tout cas de faire des pétitions. Ce Sénégal-là appartient au Sénégal et les Sénégalais ne veulent pas d'homosexuels au Sénégal. Mais ça c'est clair, non? On ne veut pas, il n'y a pas lieu de faire de pétition. Les homosexuels, que le message soit entendu. Si vous voulez en tout cas faire vous affairer en tout cas à vos activités, quittez ce pays-là. Le Sénégal n'est pas pour les homosexuels. Wassalam.